Rewmi 24 TV. Barthélémy Dias moo bett ñëpp Barthélémy Dias moo bett ñëpp moo tax ñun yàlla xam nag benn côté war nañoo sant Macky Sall parce que nag Macky Sall fexe na ba détecté ñu gars yi yëpp nag waaw moo xam kilifa diine nga moo xam politicien nga buy tappale moo xam ñoom ñëpp wax dëgg yàlla Macky Sall moom dimbali nañu moom wax nañu nee nañu kenn dong laa mënul dara kenn dong laa mënul dara mooy président Ousmane Sonko mais keneen ku dul kooku lu ma la woo nga wuy si ma ci waaw loolu moom Macky Sall wax nañu ko de wax nañu ko wan nañu ko sëñ Barthélémy Dias mii li ko Ousmane Sonko defal yëpp li ko patriote xeexal yëpp bu demee ba mën a taxaw di wax di boole ci di wax ju ñaaw xam nga mën ngaa def ba pare na ci yàlla waaye di wax ju ñaaw boo seetloo ku mel ne ki Idrissa Seck tey ci gàttal am na discours am nga def dane poro du ko wax dara tey du ko wax dara da koy bàyyi du ko wax dara ndax xam na ne mi ngi dund situation yu métti du ko ci doon leneen te moment bi nga xam ne Idrissa Seck mi ngi wax loolu moom Barthélémy Dias ma ngi ci côté ba di yàq Ousmane Sonko lu mel ne ki xamee nga xam ne sax duñ ko turam lu mel ne xamee di koo yàq xoolal Idrissa Seck mën naa laa wax Ousmane Sonko jëriñu ko dara ci combat politique ci misaal Barthélémy Dias mi nga xam ne lu mu am gannaaw yàlla Ousmane Sonko ko def Ousmane Idrissa Seck moom am na sax yërmaande ak ñeewantu doonte ne yërmaande naa féex la waaye ba fii moom mu ne du wax dara tey président Ousmane Sonko ndax mi ngi ci situation mais bu nekkuloon ci situation dina ko tontu mais xoolal moom maman bu Barthélémy Dias mooy mbaam moo tax Barthélémy Dias wallahi patriote yi war nañoo gën a combat moom wallahi patriote yi war nañoo gën a combat moom Barthélémy Dias patriote yi war nañoo gën a combat moom ba nga xam ne bandi room gi patriote yi ko gën a bandi foofu waaw patriote yi war nañoo gën a combat moom tey jii Macky Sall war na koo songaat moo xam man bu ma doon Macky Sall dama koy songaat rek benn yoon mu jeex tàkk parce que bu ko songoon it kenn du ko tàccule kenn du ko yuuxale